lamb sama waaj. kooku mooy ñàkk a jariñu. ndeysaan toñ nan daal lamb de bokk nga ci. ma ngay baaku ci lamb dama koy gis. loolu mooy njuug. yaa gaay. waaw yow doomu. non ñoo gaay ñun ñëpp. mi ngi tolloo. waaye tey bis am na. non ne woon naa leen lii maa ko créé woon maa leen ne woon alliance Baldé ak Bour Siteu loolu njorni la léegi booy buñ tasee kenn ku ne di nga xam fi mu jëm. Laurent Ndiago bëri bu rëy moog alliance Baldé. non loolu mënul ñàkk fala budda parce que ñaari booy dañoo yàgg a rëbante seen koñ moo tax bi arbitre ne për combat koñ ba lañ bëri. te dafa bagaar bu metti ba. te Laurent Ndiago da kaa gën a ñeme da kaa gën a xam li ñuy def mais gële moo amoon chance pour daan mais da ngay jàpp mbër ba mu dëgër doo ko dóor. mais est-ce que toppul xeex bi tamit alliance Baldé. waaw xeex bi da koy may bu tey bu si daanoon doo wax xeex bi la topp mais ni mu xeexee moo baaxul. waaw ñu kulus ba ma dem sunu lamb TV. ñu jëm ci grand combat bi. diggante ñàkk jariñu. ñàkk jariñu waxal naa la xaaral léegi mu tàkk ñoom ñaar ñëpp ku ne xam na ne du yomb. confiance bi ma gis ci moom jaaxal na ma de sawar na de. sawar a ko jik leneen lu mu def lu dul sawar non ñoom ñaar ñëpp ay xoolal ngeen tey lambi tey ji bu jàll nga ne moom la. parce que nit mën ngaa bëri mën ngay tëgg mbër yu mag tëgg lu yem te neex a ko gën mais nga sóor ceeb bu bëri te neexul nga sóor ceeb bu yem te neex moo ko gën. mais ñàkk jariñ est-ce que xam nga ne liggéeyu jàmbur laa yor yow kan appee ñu boole. waaw mais dañoo bokk koñ. sañ-sañ. amoo sañ-sañ. tubaani yéen ñëpp nag dégg ngeen gars yi dañu ma dul bàyyi. bilaahi